internautes yeeg xarit téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci seen chaîne préférée ku ne xam na ni mysenegal tv.com bokk na ci chaîne yi gën a ràññee ci wàllu fi nga xamante ni moom moo di Sénégal ayca mu ngoog tey ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di stade Galandou Diouf bu Tëngéej ci Sidi Prime bu neex bi nga xamante ni waa Tëngéej ñoo ko xewle dara du leen rek ci ñu ak yéen. soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu baax. maa ngi lay ziar bu baax a baax. waaw yal na yàlla nangu ziar bu baax. tey nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw def sant ba mu baax ñëw seetaan ci seen Petit Gallé mën nañu xam tey nan nga gisee seen Petit Gallé bi nga ñëw. waaw seen Petit Gallé moom ay tànk kanam la am amul tànk ginnaaw parce que ki nga xam ne moo ko yore muy Youssou Ndour jël Petit Gallé teg ko ci loxoy Ngone Ndour ñu yor ko def ko ba mu baax a baax ay tànk kanam la am mais amul tànk ginnaaw ndax ñu ngi def ba mu baax. ñun nag maam góor lañ ñu représenté fii man sama rakk la moom laa représenté fii maam góor Jasaaka moom laa représenté. soxna si maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar bu baax. yaa ngi ci jàmm bu baax. ci jàmm alhamdulilah. nan nga gisee tey seen Petit Gallé fii ci Tëngéej. seen Petit Gallé ñu ngi koy rafetlu bu baax fii ci Tëngéej ñu ngi ci sant di ci gërëm li ñu def nice na te yàlla na jëm kanam waaw. yàlla jëm kanam macha allah gis ngeen sànce yi kenn ku nekk def ko sa sànce ba mu baax ñëw seetaan waaye dara du leen rek maa kenn ba ci biir bareegu ma kenn ba ci biir waaye yaa ngi ci jàmm. nga sànce baax na dana yi sa sofa baax na sa jaune baax na merci beaucoup. nan nga gisee tey seen Petit Gallé bi ci Tëngéej. kontaan si rek yàkkamti ko lool dañ si kontaan rek yàkkamti si lool kontaan nañ si bu baax ndax lii rek lañu yàkkamti woon seen Petit Gallé Tëngéej moom kontaan nañ ci lool. maa lay dellu ziar. kontaan bu baax Aïda tey ñu invité la ci Prime Tëngéej nan nga gisee tey seen Petit Gallé bi ci Tëngéej. waaw am mbégte rek di kontaan comme niñ koy defee chaque année di ñëw ci Petit Gallé ànd ak xale yi tout le temps rek je pense que ne man ak waa seen Petit Gallé moom seen histoire. Tëngéej dafa bëri ay ndaanaan xamee ngeen kii xam ngeen kii ndongo ñu lay ziar. waaw delloo ziar Ousseyn naka mu. sant mbaa nga am jàmm. waaw ñu sant yàlla bu baax alhamdulilah. ñu indi tey seen Petit Gallé fii ci département de Rufisque nan nga gisee loolu. waaw c'est une initiative à saluer quoi parce que Tëngéej ville culturelle la donc événement yu amee yu mel ni bu fi amee dañuy sant yàlla bon parce que day participer si liy développer culture bi quoi.
alors bi nga ñëwee tey stade Ngalandou Diouf lan nga gis ak lan nga yëg saxal. waaw comme d'habitude rek Tëngéej moom nii la mel vraiment Tëngéej dañoo bëgg culture xam nga dañoo bëgg musique et tout donc bu li ñëwee fii nii rek la mën a mel sant yàlla. waaye dem ba yaa ngi gis sama yaram tàngagul de xaaral ma dugal xale yi bàyyi ba ci kanam ay dem nañ dem kon ay ca première son bi nga xam ni moom la ñu joué It's
gars yi gis ngeen ko tey mu nekkoon prime bu stade Ngalandou Diouf ku ne xam na ne tey Tëngéej wàcc na ku ne xam na ne tey daanaanu Tëngéej yëpp génn nañu sañse yi dàq ci Sénégal génn nañu lépp luy spectacle tey fii ci Tëngéej la fekk baax alors di remercier bu baax a baax képp kuy acteur de développement ci Tëngéej ñoom Tamsir Segandoy merci beaucoup également au maire de la ville de Rufisque muy monsieur Daouda Niang merci également à monsieur Pape Sow kontaan nañu si yéen ñëpp bu baax a baax Tëngéej forever ñu ngi leen di jox rendez-vous nag incha allah samedi prochain pour le prime de Mbour fële ca stade Caroline Faye foofu di yomb My Sénégal dee leen abonné boo duggee sur YouTube nga def www.mysenegal.com wala nga dugg YouTube nga def My Sénégal TV boo defee My Sénégal TV di nga mën a abonné ci chaîne bi lépp loo xamante ni ambiance la muy spectacle muy sañse di actualité My Sénégal moo leen koy wan di yomb de alors résultat yi nag di ngeen ko am léegi en exclusivité ci mysenegaltv.com dara du leen ci